et debout. Bonne fête de l'indépendance à toutes et à tous. mbokki Sénégal ëllëg ñeenti fan ci weeru avril dinañu génn wane suñu mbégte ci bu ñu moomee suñu bopp juróom benn fukki at ak juróom a ngi nii. may xalaat di ñaanal ñépp ñi nga xamante ne wane woon nañu ceeg taxawaayu njàmbaar pour Sénégal moom boppam waaye di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi di soldaar yi wàcc liggéey ci défendre indépendance boobu ak fépp fu ñu ko mën defe di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne feebar nañu wala boog ñu nekk ci jafe-jafe yi nga xamante ne feet bi fekk na leen ci. yàlla may ñu nag xéewal ci at wii mu ànd ak weer woo xamante ne weeru woor la ci chrétien yi waaye yu tamit ñuy door a génn ci weeru koor ci jullit yi muy wane ne Sénégal li suñu doole mooy gëm-gëm moo ñuy jox muñ gi war waaye moo ñuy jox muñalante gu war suñu diggante ak booloo ci jàmm ak ci dëgg. tombe gii mu tombe nag dañ ciy ñaan yàlla lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko waaye tamit mu wéy di def yërmande ak xéewal ak naataange fii ci biir Sénégal. mu am nag ay valeurs yoo xam ne dañ ko donnee ci ñi fi jiitu woon muy wane ne dañu war a boole suñu doole ak suñu kattan rawatina ci bu ñu demee ba nekk ci jafe-jafe yoo xam ne suñu xel ak suñu xalaat ak suñu xarañteef rekk ñu ci mën a génne di fàttaliku suñu bakkum réew di benn askan am benn jëmukaay te bokk gëm-gëm. mbokki Sénégal juróom benn fukk at ak juróom ñu moom suñu bopp juróom benn fukk at ak juróom Sénégal di wane ne que réew bu ñu respecté la ci biir réew ak ci bitim réew ci biir Afrique ak ci bitim réew waaye juróom benn fukki at ak juróom Sénégal di gën a am ay jéego ci suqaliku lii nga xamante ne moom lañu fiy doxalee di réewum droit ak réewum liberté mu doon loo xamante ne ci xeex lañ ko foqar ci te di ko sàmm bés bu ne ci jàmm ak ci waxtaan moo tax ñu naw ñu fii ci biir Afrique ak ci bitim réew. loolu nag tax ba ak nu ñu mën di woroo ci kàddu ak ni gis-gis yi mën a wuute nangul nañu ku ne muy wax lu muy xalaat ci respecté sa moroom waaye bés bu demee ba askan wi tànnal boppam ñépp nangu ne lii mooy tànneefu askan wi. loolu moo war a nekk fu ñuy jëlee suñu doole loolu moo war a nekk suñu weeruwaay ndax ñu mën a wuyoo lii nga xamante ne moom la ñuy woote di jub di jubal ak jubanti waaye tamit taxawoo askan wi ci bëgg-bëggam ak ndaw ñi ci seen yaakaar. mbokki Sénégal ku wax 4 avril wax tamit fête bu rëy ci ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi ma di leen wax sama mbégte ci ñoom di leen jaajëfal di leen wax ne kontaan na trop ci seen taxawaay ci biir réew mi ndax ñoom ñoo ñuy may dal gi tax ñu mën a doxal suñu yitte ak taxawoo askan bi di xalaat ñi nga xamante ne ñooy seeni mag di xalaat anciens combattants yi di leen wax ne askan wi amal na leen njukkal gu rëy. lii nga xamante ne mooy teemu feetu indépendance su ren gii mooy naka la ñu fexee ba moom suñu bopp ci war a xarala yi waaye ci lépp loo xamante ne mën nañoo jox ngànnaay gu ñu aaree suñu bopp dafay wone ne rek taxawaay gu ñu am ci taxawoo leen ci seeni mission waaye tamit taxawoo leen ci seeni liggéey bés bu ne. muy góor muy jigéen ñi nekk ci kaaraangi réew mi yéen a tax ba jàmm am biir Sénégal ba képp koo xamante ne yaa ngi doxal say activité ci jàmm ak ci xel mu dal amel na leen njukkal. ngeen di ko def nag ànd ci honneur ak mbégte ak engagement bu tax
ngeen di jëmal lii ñuy wax booloo ci diggante armée ak askan wi di taxawoo tamit sénégalais yépp ak fépp fuñ mënti nekk lu weesu ci kaaraange gi waaye jëm tamit ci saa yu leen nattu jot dalee ngeen taxaw seen wet comme ni ngeen ko defee daaw ci bu taw yu méttee ba am ñu mu sonn ñu ngi liggéey àndanoog yéen àndanoog ñépp ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci lépp lu ñuy jox souveraineté industrielle te ñu def ko nag fulla gu mat sëkk di tomb gu am solo ci suñu programme mbokki Sénégal ata ngi nii ngeen dénk ñu réew mi ñu ñëw wax leen fan la réew mi toll ci lu amul benn nëbbu lal ko ci dëgg kese ndax jàpp ne ci dëgg rekk lañ mën a tabax lu dëggu ak lu yàgg waaye bi ñu leen wonee lool ba pare dañoo tàmbali ci saa si andi saafara ci li nga xamante ne moo andi situation bu ñu nekk gouvernement bi soobu ci ay réformes yu am solo yu mën a tax ñu andi transparence ci ni ñuy gérer finance publique Sénégal mbokki Sénégal waaye ni mbir mi métti terewu ñoo jëf pour taxaw askan wi ci ni ñu leen war a taxaw doore ko daaw ci bi ñu ñëwee fekk ñeenti at yoo xam ne ñii nekkoon opérateur agréé ci semence ak matériel agricole ñu fay leen ñeenti at ci leen nguur gi yore woon waaye tamit taxawoo secteur BTP bi ci seen arriéré yi waaye tamit fexe ba at gii di ñëw ñu am lu ñu leen nattal pour mën lañ ko fayee taxaw tamit lépp loo xamante ne ay rappel la te ñu amel ko jàngalekat yi dugal ci xaalis yu bari waaye fexe tamit ba lu mat daanaka fukki junni ci ñoom doon ñoo xamante ne dina leen laal waaye ci at yi rekk ñu jël junni ak téeméer ak juróom ñeent fukk yu teg dugal leen ci mise en solde terewu ñoo tamit taxawoo jigéen ñi fas yéene lancé ci fan yii di ñëw ci lu mat téeméeri milliards ak juróom-ñett lii programme bi nga xamante ne noonu la ñuy financé ndaw ñi ak jigéen ñi war ko boole nag ci programme boo xam ne dina mat lu ñetti junniy ferme intégré yoo xam ne buñ ko xaymaa ci lu mu war a jël ci ay hectare dina mat fukki junni ak juróom ngir rek mbéy ak càmm te at gii ñu nekk tamit dinañu commencé installer lii coopérative agricole communautaire yi pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi pour fexe mbéy gën a am doole ni ñu mën a am ci lu ñu téye mbokki Sénégal ci jamono jii nga xamante ne nag koom-koom manqué na ci réew mi xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere moom rekk ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk lépp loo xamante ne xarala yu bees yi la dinañ ko ci dugal ngir fa dërëmu Sénégal dugg ñu mën ko toppaat te tamit balaa mu fay dugg nu mu fa war a duggee maanaam topp procédure yi nga xamante ne moom la ñu teg loolu yëpp buñ ko dee def bëgg a taxawu askan wi moo tax comme nuñ ko nekkee di defee ci bu ñu ñëwee ba léegi di xar suñu tànk tubéy ngir mën a wàcce lii nga xamante ne mooy njëgu lépp lu ñuy jëfandikoo muy denrée de première nécessité yi te du tere nag li Sénégalais yi soxla ci wàllu cet ak ci wàllu wér-gu-yaram gouvernement baa ngi ci taxaw tem waxoon naa leen ne dinañu continuer di wàññi nañu yàggul dara te di bu wàññi bi tamit bu weesoo dinañu wàññiwaat ay yeneen wàññi ci weer yi di ñëw bi ñu yàlla xéewalee waat ci contrat yi maanaam renégocier waat leen mën naa leen xibaar ne que liggéey baa ngi wéy te fu ñu toll nii résultat yi ñu ci am sant nañ ci yàlla bu baax a baax te xaajagul bay jeex xam nañu nag ci Sénégalais yi fu ñu nekk lii di ndox ak courant yitteel na leen lool moo tax bi ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi ay gox yu bari
commencé nañ gis seen ndox mi. lii ji suuf si nga xamante ne dafa am ñi ci jotoon téye ko ñeneen ñi mënuñu cee jot wala balaa ñu ciy jot dañ ciy sonn audit bi ñu ci def nag lépp lu mu wone ñu ngi ko ciy def waaye fas yéene tamit gan ko téye ak rigueur transparence ak responsabilité noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan ndax fu ñu mën di jaar lu mënta ñàkk la fokk réforme foncière bi nga xamante ne ku ne ñëw na yëkkati ko tegaat ko ci suuf ñu def ko ba mu mot day wone na ñun Sénégal benn bopp la waaye benn bopp boobu doonte bu ñu amee féewaloo li ci war mooy toog waxtaani ko am nañ ci avancement bu baax ci lu yàggul dara ma ciy félicité bu baax le premier ministre Ousmane Sonko mu fekkee woon signature accord yi war a mën a tax ñu mettre en œuvre liñ fi jotoon déggu ñu wéyal ci nag di doxal le plan Diomaye pour la Casamance ngir lii nga xamante ne juboo waat la ak liy delloosi waat askan wi dawoon gox-goxaan yooyu mën a nekk ci nu ñu gën a respecter seen dignité mbokki Sénégal lii di juboo ci biir réew mi ak jàmm ak stabilité lépp lu may def suba ak ngoon ci loolu laa teg samay bët ñu mën di xàccandoo di dóorandoo loolu nag dañ ciy dugal ñépp te loolu moo taxoon ci fan yi ñu génn ma joxoon ndigal premier ministre Ousmane Sonko ne ko na waxtaan ak ñépp ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal mbir mi ndax ñu mën a xam fan réew mu toll lan mooy jéego yi ñu ci def ak fan lañ ko mën a jëme ñépp jàpp ci ndax ñoo ko bokk mbokki Sénégal lépp loo xam ne diggoo woon naa ko ak yéen mooy lépp lu tax lii di cohésion nationale mu gën a dëgër lii di juboo gi lii nga xamante ne lépp luy féewaloo la ñu gën ko mën a soril loolu moo tax ma bëggoon leen wax tamit loolu mënta nekk tànk yoruñu ci dëgg yorin gu set sénégalais yi tamit xam lu ñu moom naka lañ ko téye te lu ñu bokk ku ñëpp jot ci des ministres waxtaane woon nañu fi tamit lii wàllu yoon amoon nañ ay poñ yoo xamante ne ñëpp dëppoo woon nañu ci ma tegoon ci comité boo xamante ne mu ngi ciy liggéey mën naa leen tamit xibaaral ne lii di texte yi nga xamante ne jàpp na ci cour constitutionnel bu ñu déggoo woon ci projet wu réforme constitution bi ak li laale ci conseil supérieur de la magistrature jébal nañu ko ñu ngi koy won ñi nga xamante ne war nañ ci joxe seen xalaat ci nu mu gën a yaatoo balaa ñu ciy egg ci lu koy adopté comité baa ngi continuer liggéey pour lépp lu laale ci juge des libertés et de la détention ak mbirum retour de parquet yi lu mu laaj pour ñu tëggaat code pénal ak code de procédure pénale ñu gën a baral liggéey bi balaa ñuy gën a dem ci li ñu leen jébal ne loolu la ñu war a waxtaane di ngeen am sañ-sañ tamit ci ñiñ ko jox ñu yokk ci ay poñ waaye tamit joxe ci seen xalaat ndax ñu gën a mën a waajal liggéey gi nga xamante ne war nañ ko amee mbokki Sénégal fi koom-koomu réew bi toll ci ñun liñ fi fekk te wax leen ko dafay laaj ñun Sénégalais yi ñu compter ci suñu bopp pour jógaat amaat beneen taxawaay waaye tamit fexe ba góote gi ñu génn ci dugg ci koom-koom goo xam ne day jur naataange ba ñépp mën cee gis seen bopp mbokki Sénégal taarix dafay wane ne que réew yi nga xamante ne amoon nañu jafe-jafe ba génn ci dañoo nangu woon def ay sacrifice yu rëy pour mën a jóge ci jafe-jafe yooyu ba bokk ci réew yi nga xamante ne naw nañu leen ba suñuy doom di daw tey di dem foofu nekkul ne rek dañoo xëy suqaliku waaye dañu takk seen ndigg booloo ñemee liggéey waaye liggéey tamit ci sérieux bu mu war a àndal lii mooy yoon bi amul beneen yoon te ñun ñëpp war nañ ko xamee noonu ñun ñëpp teggu ci def ko nag ngir suñu bopp waaye def ko surtout pour ëllëg ak suñu njaboot bu ñu amee taxawaay googu bañ koo wàcc ñépp am ko ci dëggu Sénégal gi nga xamante ne ñu ngi koy gént muy Sénégalu naataange muy Sénégal gu yoon dox muy Sénégalu jàmm dinañ ko matal bu soobee Yàlla kon jërëjëf askanu Sénégal
maa ngi leen di ñaanal feetu indépendance su jàmm di ko ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi xool ci Sénégal asalaamaaleykum